ay mu dem di mool ba jaaxle may koy géej gi dafa sambara aw danoo fanaane napp ba fajar jàpp ñu dara di metti na ayoo ay mu dem di mool ba jaaxle. asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Ndam TV la télévision de la victoire maa ngi leen la ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay di am mbégte contentement saa su ne di jàkkaarloo ak yéen ci lépp li nga xam ne macha allah njëriñ la ñu doxte leen ko digtal tey nag macha allah ñëw fi nga xam ne tey jii nii moo di Ndepe nag amaana du lu bees ci yéen ndax képp ki nga xam ne juddoo nga Tëngéej amaana màggee Tëngéej wala nga yaroo Tëngéej di nga xam Ndepe muy ñun ñi toog muy yow mi toog xam ne yaa ñu seetaan bu ñu leen Ndepe sa xel dina am ci lu mu dem muy lan sangu géej wala napp wala macha allah ñëw wut si jën lakk lépp lekk Ndepe macha allah dañ ñu ko jox temps booy. tey nag ñu ñëw nemmeeku ci Ndepe amaana anam bu mu mel nekk anam bu nga xam ne neexul ñi nga xam ne tey jii nii ñoo fiy toog di liggéey neexuñu ñun tamit ñun ñi nga xam ne noonu daañu leen ñëw Ndepe di gis macha allah Ndepe neex nga mën a sangu mën a gis gars yi napp nga mën a jël ci jën ñi lakk ba yóbbu seen kër. tey nag ñu war a waxtaanee ki nga xam ne tey jii nii moo di responsable quai de pêche Ndepe 2 muy Mamadou Niang ñu war a am yéeg yàbbe ci li nga xam ne tey jii nii mooy difficulté Ndepe yi Mamadou maa ngi laa ziar di la jox sa wàccuwaay di la bàyyi nga présenté ak suñu mbokk ñi nga xam ne ñoo ñu seetaan ci télévision bi nga xam ne moo di Ndam TV. ñoo ngi lay delloo ziar di la wàcc sa wàccuwaay di la jox li nga yow si xorma di wax ne man la Mamadou Niang ñu gën maa xam si Dun Niang nga xam ne mooy responsable Ndepe 2 waaw ñu nekkoon fekk sunuy mag ak sunuy baay ak yooyu ñoom ñëpp tey ñu dem bàyyi ñu fi ñu dese ay mag yu néew ak mi jamono bi demee ngeen ñëw fi tey ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci liñ suñu kéemtalaay kàttan ci li ñu xam waaw loolu daal ñoo ngi présenté wu si noonu daal. macha allah ñu gisoon Ndepe mu amoon nu ma bindoo woon mais tey ba ñu ñëwee ñu gis beneen forme d'architecture mooy tey am na yu si dolleeku yooyu si dolleeku noonu fan la sooxee ko du moins. waaw ok léegi xam nga léegi matérielu géej dafa bare ba daanaka dafa ëpp géej doole surtout nag fii nga xamante ne bii mooy Tëngéej fi ñu nekk bon doo demee Joal da nga fay fekk loolu Mbuur yooyu yëpp dëkk boo xamante ne bii rek dëkku pes la da nga fay fekk loolu matériel bi léegi dafa bari yàq mi tamit dafa bari ba pare tamit aussitôt bateau yi tamit dañoo bari te kenn du tere kenn dañuy wax ne baadoola du tere baadoola ba tax état bi sax góorgóorlu woon na ba defal ñu ay CLPA yoo xamante ne bii mooy kenn ku nekk sa géej yow yaa koy sàmm loolu nag si la moo bi ma wax léegi ñëw mooy baadoola du tere baadoola maanaam CLPA bu ñu ko defee kenn ku nekk sa littoralu géej yow yaa koy sàmmal sa bopp mais loolu defarul ndaal tax defarul mooy baadoola du tere baadoola te pes dafa neexul mais état parce que du compétence transférée état bi moo ko yoreel boppam loolu mu ko yoreel boppam nag noonu la ko war a saytoo mais daanaka saytuwuñu géej gi soo demee Nouakchott li tax sunu jamono bi ñu toll nii kenn ku nekk sa ressource géej yaa ngi koy sàmm boo demee Nouakchott ñoom dañuy sàmm seen géej boo déggee jàpp yi ñuy jàpp gendeer yeeg yooyu yëpp looloo ko war te ñun sàmmuñu sunu géej dañuy yàq géej te géej nag boo ko yàqee wax dëgg yàlla bu dee dëkk boo fa nekkee xale bu juddoo ñu rey màgget yi rey gone même liiri sax nga rey leen mais dina dem ba géej gi demee nii léegi matériel bare na ñun bi ñu nekkee xale comme ni nga ko waxee léegi yow bi nga nekkee xale gis nga ne fii xatewul woon nii léegi fi mu nekk nii li mu demee gaal yi pêche du jour yi rek day dem presque 80 gaal yoo xamante ne yu ndaw la ñu fi dem te à l'époque mën nga ne gën saa bari ba bari 10 a fi nekkoon li ngay wax nii ay 10 a fi mais léegi matériel marée yi daanaka dem nañ presque 14 wala 15 te wàññeeku nañ sax parce que mbëkk mi moo wàññi yu bare léegi nag loolu noonu ñu teg géej gi lu ñu attanu loolu tamit lu muy ñuy jural su fekkoon ne sàmmal nañu suñu ressource kon mën naa xam xattaa coono bi duñ ko yëg mais sàmmuñu ko nii pêcheurs yi dañuy yàq bateau yi dañuy yàq tey fi tey su fekkoon yàlla baaxee na la ba nga dem géej da ngay gis ne bateau yi day yàq parce que day jël li mu soxlawul mu sànni te loolu mu soxlawul loolu mooy dundal xeer wi dëkkuwaay bi loolu moo koy dundal léegi nag su ko defee ñu war ka jël seen àlluwa yi toj ka napp jënu bon yi liñ si soxla ñu jël ko li ñu soxlawul ñu sànni ko su ko defee nag loolu yàq la mool yi tamit ñoom ñu xam ne jën wu sew bi bàyyiwuñu ko dañ koy war duñ ko bàyyi gis nga pont bii ngay gis nii
am na jën yu fiy làqu jën yu sew yu ñu fiy làqu mais da ngay gis ni bu commencé bare tuuti rek nga gis gaal gu ñëw mbaal ka après ñu commencé waat à zéro léegi nag ma def sama diagnostic xam ne géej gi yëpp noonu la mel ndax tey boo xaymaa tey su fekkee ne 1000 tonnes yaabooy daf fi ñëw maanaam par exemple léegi li ko seq si gaal mën nañu 50 ren jii ñu gis ne jàpp nañ ko ku nekk jël nga sa wërsëg bon bu déwénee buy ñëw du nekk 1000 tonnes day wàññeeku te bu boobaa matériel bi day gën a yokkuwaat bu fekkee 50 ñoo ko mbaal ren déwén buy ñëw 60 wala 70 dinañ ko mbaal te buñ ko séddoowaatee buy ñëwaat déwén parce que jën par année lay ñëw weer par weer semaine par semaine yooyu su fekkee lu ñëw ñu séddoo ko léegi xool nga gaal gi ñu toog nii gaal gi du nappe géeju Sénégal Guinée Bissau lay nappe Conakry ba Freetown. mooy bi ñu toog nii. kon dafa mel ni gaal bi mënut a am dara fii. ah waaye fii mënoo fay kii boo yaakaaree ni bu fekkoon ne gaalu yii nii géeju Sénégal kese lañu yaakaar jarul ñuy daaj gaal benn néew na gaal guy nappe géeju Sénégal ñii ñëpp si géeju jàmbur rek la ñu napp. te ñun suñu géej nee na yàmbalang mais batuñ fii gis ñuy napp kon dafa mel ni am na leneen lu nga xam ne gars yi waxuñu ko. ma ne gars yi bu ñu leen nëbbuwulee wax ne contrat yi moo di ñoo leen sonal si ay licence fii ay licence Conakry Guinée Bissau licence yooyu ndax dañ koy jënd booleeg licence Sénégal xam nga yooyu jafe-jafe wax dëgg yàlla kenn mënu ko wax ndax dafa bare na bare waay boo xamante ne bi léegi matériel bi ñuy nappe bare na yàqam mi bare na gaal bare na kenn organisé wu ko am na benn jamono ñu ne banque mondiale daf fi ñëwoon léegi pour ñu saytu géej gi pour li mu yenu ñu wàññi ko parce que dafa diis ñu ne bon nañu seet Tëngéej lan la ñu soxla ñu ne ñun li ñu soxla mooy récif artificiel lañ soxla ak ay aire marine protégée loolu mooy sàmm géej soo gisee Nouakchott dafa jël géejam def ko ñetti xaaj léegi ñaari xaaj yi moom mu garder ko benn xaaj mu bàyyi gaa yu séddoo ko fii nag amuloo fenn fóotee. kon fii daal daa mel ni au lieu ñuy xaajuñu dara dañ bàyyi lu waay neex def. lu waay neex def parce que mooy moo bi ma la waxoon léegi day delloo si baadoola du tere baadoola yaa ngi dégg su fekkoon ne baadoola mën naa tere baadoola xëy na du demee nii mais baadoola du tere baadoola moo tax moo wax ne la état bi am na lum ñu defoon ay CLPA pour ñu jéem a organiser waat jéem a saytuwaat mais mënuñu organiser wu ba pare moo li xëy na léegi ma ngi tane parce que bi ñu sonnee ñoo ngi fexe doon benn mais moo la gënoon a naqadee organiser parce que li ñuy organiser foo dem si monde bi am na ñu yori seen organisation boobu bu dee chauffeur yi booloo nañu ñëpp mais mool xëy na ñaari at yi nañu commencé di booloo ak yooyu noonu mais bu dul loolu amul quoi. mais est-ce que amul lu leen gën a rey parce que tey jii nii bu ñu gisee li nga xam ne tey jii mooy di gare maritime bi nga xam ne son excellence l'ancien président du Sénégal Abdoulaye Wade tegoon na ko fi mu tàggatéem bi doxul mais ba léegi ñu bàyyi ko fi est-ce que tamit lii xawul rey Ndepe. bon gare maritime bi mu fii ñëw comme li ma lay wax yëfu sénégalais kenn ku nekk jëwluñu li nga moom ñu jox la ko ñoom bu ñëwee si géej gu mel nii nga ne da nga fi bëgg a def projet bu mel nii mais da ngay seet acteurs ya fa nekk mais nga waxtaan ak ñoom ba ñu wax la réalité géej gi mais defuñu loolu dañu ñëw rek xam naa ni gis gars yi ñu wax leen fii mooy baax géej boo gisee pont bi ni mu demee noonu jubal ba si géej dañuy ñëw ni géej gi fan la baaxee ñu leen géej gi fii la baaxee ñu def fa pont bi boo gisee penton bi ni mu mel nii mais géej du loolu rek parce que gis nga projet bi du projet géej projet dex la boo demee Dubaï si projet chantier Karim yi à l'époque da nga koy gis da ngay gis projet bu mel ni même étude parce que ñoom bi ñu ñëwee gis ñu dañu ne dañu bëgg a ngeen jóg yéen dem ñi seddoo fii ñi dem fi andi woon na histoire ay scandale mais ñu waxtaan boo gisee ñu xaaj tefes gi nii fii ancien abattoir la woon. fii moo nekkoon. fi ñu daan kii bétuwaar. à l'époque moo nekkoon bétuwaar. moo nekkoon bétuwaar léegi am na maire bu fi nekkoon bu ñuy wax Ndiawar Touré. kii. Albendo Mbaye Zak projet Nanta moo fi nekkoon projet boo xamante ne centre nautique la waroon a doon bon léegi centre nautique boobu après bi Jacques ñëwee bi dimanche Ndiawar ñëwee moom dafa suivre projet boobu. bi ñu demee nag ba bii ñëwaat nag léegi ñu ne dañuy foog ñu bàyyi boobu ñu dàq boobu après nag ñun ñu séddoo ko boo gisee ñun fële la ñu nekkoon à l'époque yow bi nga daan ñëw fële nga ñu daan fekk léegi nag ñu changé ñëw fii après ñoom jox leen loolu. lii defe nga ne li gën a rëy Tëngéej bokk na si parce que soo ñëwee tey di def gare maritime fekk booba Kappaas a ngi fii Kappaas dégg nga ko bi nga nekkee xale.
mu nekk usine boo xamante ne bii dañ don la woon bu jógee si chinois yi ñëw fii léegi don bi mool yëpp ñoo ko bokk léegi dee na fi mu nekk nii kenn mënu ko taxawal te à l'époque da ngay gis keesu yaabooy bi gën a jar yaay kees léegi day jar 50 000. yaabooy day jar 50 000 keesu yaabooy 50 000 dañu ko daan ñëw fii gars yi bu ñu neppee ñu bàyyi leen bu ñu yëkkatee bay kii jëni war dañu foog kon léegi kees fa 50 000 lay jar. waaw léegi keesu yaabooy dem na bay tollu 50 000 léegi usine bu mel nii nekk fi ñaata chambre moo fi nekk yoo xamante ne ay chambre de stockage la ñu bàyyi ko noonu ba mu yàqu nii comme ça te yàquwul ci loo xamante ne dañ daw ba machine yi taxaw dafa courant moo ko téye nii. kon machine yi moo ngi fonctionné mais courant moo téeg li nga xamante ne pour conserver jën yi. pour conserver jën yi amul fu ñu demul dem nañ ba si àllindooy man mii si délégation bi laa bokkoon dem nañ ba si Aminata Mbengue Ndiaye pour wax ñu jàppale ñu si lii loolu bokk na si li gën a rëy Tëngéej parce que yow bi nga fii ñëw booba gaal yi bu ñuy commencé fii la ñuy yebbe galaas xanaa lu mu dee 15 doomu Tëngéej ñoo ngi fi doon liggéey léegi ñooñu bu ñu fi liggéey dañuy dem àll fa la ñuy dem chemin la ñuy dem. lii gaal maritime bi biñ koy taxawal projet bi biñ ko tàmbalee rek 1 milliard 800 millions lañ ko tàmbaloon si li ma gëjoon xam. mooy gaal maritime bi rek. maritime 1 million 800 millions lañ ko. taxaw nii ba léegi demul. defaraat nañ ko ñaari yoon ñetti yoon xanaa kon léegi bu ñuy xayma kon day dem presque ay milliards ngay wax parce que bu fekkoon fondement bi rek ak defar 1 milliard 800 mille la woon. léegi nag ñu def ko mu yàqu fi léegi fi mu ne nii boo fi yéegoon. affaire yaa ngi xomaak yée ngi yàqu fi parce que laajuloo li ñuy def nii nan lañ ko war defee tey kii buñ ko defoon kër Kremi fële nga xamante ne bi kon heure bi bato baa ngi daw te loolu su dawoon tey dina am ressource bu mu def si Tëngéej moo tax ñun sénégalais laa wax sama bopp laa koy jiital war nañu mën a gën a jaajuwaat su ma waxee sama bopp pare waa Tëngéej tamit Tëngéej surtout wàllu pes bi ma nekk tamit di fi yëngu dama daan dem fu nekk dem naa fa réunion déggoo nañ fii dem ba Joal gis waa Joal ni ñu organisé woo mais fii tamit loolu nañ ko làq si biir li ñu koy làqee mooy lu yàlla xam doy na. mais dafa mel ni Tëngéej moo am problème parce que boo demee ba ay Joal di organiser te Tëngéej bokkoon ci 4 communes yi nga xam ne mooy 4 communes du Sénégal tey Tëngéej mënuñu Ndepe bi moo li mënuñu booloo ba téelu concret ba organiser wu loolu ban problème la aussi. waaw ñoo ngi góorgóorlu léegi ndax par rapport ak Père Mbuub ñoo ngi góorgóorlu ci jéem a organiser mais damay bëgg a yeex dafay bëgg a tardé loolu laa wax parce que bay yi ba géej gi mel nii yaakaar naa ne defaraat ko du gaaw wala buñ koy defaraat foog état dugal ci loxo sinon du baax ndax tey boo xamoon pes dëgg nga ñëw ngoon nga gis gaal yi li ñuy jàpp bu jëkkoon sax bi ngay wax di nga fi jóge balaa midi nga teer jàppalu raw li xale yi jàpp léegi te coono gi ñuy am léegi doo ko am te léegi nag xale yi dinañ lakka essence bu multiplier la nga daan lakka te du tax ñu am la nga daan am kon y a problème noonu la problème bi li ko indi mooy ñun ñoo ngi si comme ni ma la ko waxee léegi état ngi si ñëpp a ngi si ba ci xale yi sangu fii dañ koy wax toujours daaw liñ fi seppi si ay xale mën na 9 man rek sama bopp sévère parce que dañu defoon formation boo xamante ne pour def premiers soins yi bu nit faatoo fii nga daw ñu jàpp ak nga def premiers soins ba bala ngay au sapeur ñu ñëw ak yooyu yëpp jàppale la loolu defoon nañu formation bi ga moo ñu dimbali woon. moo tax maire bu bees bi mu ñëwee li ma ko jëkk a wax pour mu jàppale ñu mooy nañu sécurité fii bu ko defee xale yi sangu kon mënatuñu defar géej gi. mais boobu léegi amul. gisoon naa fi daal gars yi nekkoon fi di garder xaw ma fay nañ leen xaw ma fay ñu leen mais bàyyi nañu instant bi kon secteur boo làmba rek day métti ci wàllu pes moo li am nañ ci wàll li ma la wax mooy ñun sama bopp laa koy jëkke état bi am na ci wàll kon ñun ñëpp ñoo war a toog ñu xoolaat nu ñuy defaraat te am pas-pas nag te jéem a yaru nag jéem a defaraat Tëngéej ni mu mel yow doomu Tëngéej man doomu Tëngéej laa tey soo génnee Dakar ñu ne la yow sa dëkk dafa salte da ngay am lu la naqadi buñ ne la yow sa dëkk doxul parce que ay agressé ay nangam da ngay am lu la naqadi quai de pêche bi amatul sécurité su ma la bañee nëbb mooy fa la ñuy jaay yàmbaa ji léegi ak suñu doom yow def nañ mais loolu du neex a wax ci télé mais loolu dafa garaaw yooyu est-ce que dafa amoon bu jëkkoon amul léegi nag yooyu mënuñu la ko lim bu ñu la lim problème foo song
problème boo songa rek dafay dañ say mën a wax li nga xam ne mooy suñu kéemta rek tey koñ bi ngay gis nii ñoo fi dëkk mais suñu doom yi dañ fiy ñëw di def naka sudul noonu amul benn sécurité. maanaam naan sàngara tux yàmba. tux yàmba loolu mooy li xew léegi. loolu mooy jamono yaakaar ok moo am fii nag te amul woon bu njëkk. kon secteur boo làmba rek da nga fay fekk lu la naqari kon yéen moment bi ngeen ñëwee xëy na suñu waxtaan wi mën na am lu mu ci defar waaye nag li fi nekk bari na yaatu na ñun dematuñu géej suñu doom yi léegi ñooy dem géej mais yàlla xam na ne ku yaakaaree géeju Sénégal gii rek duñu naru xam nga gëj ngaa lekk coof. gisatuma ko sax. léegi nag li am si coof as néew du fi nekk bitim réew lay dem parce que bu demulee bitim réew doo amaat lu la yóbbuwaat ndax bu fekkee da nga jógee rek ñëw jaay ko si marché bi non doo am lu la yóbbuwaat ndax gaal yi bu ñuy fare 1 million wala 1 million 500 bu ñu la ko waxee doo ko gëm ndax keesu yaa boy bu war a jar 50 000 30 000 gën saay 45 000 nga war si yóbbu lu mu dee 20 kees wala 15 mais bi rek bëgg a nekk lool nga bëgg a sol essence affaire yi foofu la nekk. doy na waar mais aussi ñu gis ne géej bi fu mu nekk nii dafa xaw a tilim xaw na salte te amaana sax lii day tax day indi li nga xam ne moom la ñuy woowee érosion côtière avancement de la mer mais ñu gis ne ba ñu ñëwee fii géej bi xaw na doy waar. waaw loolu tamit kooku moom maire bi laay joxoñ baaraam dut baaraam ndax li tax da si am part de responsabilité su fekkee dañu nekk si dëkk ñu xam ne tey jii tey bu kee bi amee jën am na lu bare lu muy def si dëkk bi kon secteur boobu dañ ko war a saytu ña koy bale nga di leen jàppale sinon mbalit mi am si canal bi yëpp si géej gi lay dem te géej gi gis nga bu tawee lu duggoon si moom da koy génnaat ba mu set loolu moo waral mbalit mi mel nii tefes gi yëpp salte beneen bi même biir géej gi xeer yi sax fi jën yi war a dëkk te jën noobul la du dëkk fu kii nii léegi bi ñu defee am na jamono Aïdar moo nekkoon ministre de la pêche yaakaar naa bi mu demee si xeer yi ñu xool leen xeer boo si des dafa salte comme ni dëkk bi salte fii noonu la xeer yi salte loolu tam bokk na si li rëy géej gi. kon yemul fii rek dafa dem ba dugg si biir. ilaa illallah bu ñu la wonoon xeer yi tey nga waaru loolu amuloon bi nga nekkee xale xeer yi dañu setoon waj loolu tamit bokk na si li andi problème. da nga daan xor ci biir sax di génne li nga xam ne moo di buuci. waaw léegi nag loolu soo demee secteur boobu da ngay fekk loolu mu salte loolu tamit ci problème yi la bokk kon daal su ma lay wax mooy jàngoro la li ko daggee si bopp buy métti ba si tànk daal amul fenn fu amul luy métti ñun moom li ñu mën a dimbalee mooy maire parce que ñoom la ñu yaakaar pour ñu dimbali ñu suñu dimbalee ba pare moo li dimbali seen bopp su moo li dimbalee seen bopp ba pare état teg leen loxo lii mooy defar géej gi. xam naa ne loolu mooy appel bi ñu bàyyi la nga ñambaas rek nga def sa mot de la fin. waaw mot de fin bi li may def mooy di leen gërëm rek di leen gërëm di leen sant parce que tamit lii nattu la si man ndax ku fi ñëw gis nga yéen a ngi dem sa kaw maa ngi demoon foofu ku ñëw man lañ booleel li may wax su fekkee jub na yàlla la su fekkee dëng ñu doomu aadama moo matadi moo tax may waxe noonu te xol laay waxe parce que li tax may waxe xol mooy sama dëkk la nu mu mel su ma demee ñu ne seen dëkk baax na damay kontaan buñ ne baaxul damay mer parce que fii laa juddoo loolu rek laay waxe ku si bu fekkee itam dafa am ku ma laal nga jéggal ma te yàlla dama doon wax rek li wëji laay taala waaw loolu daal la ñu xam di leen sant nag di leen gërëm ndax tam dérangement bi dafa rëy oote bi tamit dafa rëy ñuy ñaan télé bi tam bu fekkee télé la yàlla na jëm sa kanam bañ leen di dégg incha allah waaw. amin macha allah wax ji am na solo amaana amul leen lu ci dëng nag dëgg boo gis bu nekk rek des ko wax te li nga wax nii macha allah dëgg kese la te li mu wax nii daf ko xam ñun tamit xam neen ko parce que Tëngéej lañu juddoo fi lañ yaroo fi lañ màggee Ndepe bi amaana lekk neen fi jën sax ba jég saay miir xamuñu fa ñu jëm nag jën bi ñu lekk moo xaw a doy waar moom la ñu waroon lekk mais alu si mënti am rek Ndepe nekkoon li nga xamante ji macha allah ñëpp dañ ko daan tiitaroo te daan jóge fu nekk an nga fan nga jëm Ndepe laa jëm foofu boo demee Ndepe di nga sangu di nga lakk jën te doo génne xaalis loolu lañ daan wax mais nag jamono ji bu ñu demee nag ba saaku yaaboy di jar 50 000 francs jën bi gën a neex nii jamono ji ñaaw neex lañ koy tuddee te ñun xamuñu woon loolu ay coof nga daan xam ay sëdd te yooyu dañ ko daan sànni te léegi yooyu la gars yi di lekk kon ça pose problème ki ñu doon dalal tey ji mooy ki nga xam ne moo di Mamadou Niang macha allah nekk responsable Ndepe 2 doon koo xam ne ku yàlla baaxal mais koo xam ne tey ku xam Ndepe la mais aussi di wax ak li nga xam ne tey jii nii moo di xel mu dal ak dal donc ñu koy remercier bu baax ci opportunité bi mu ñu may nii bu ñu mën a am ak entretien bi donc ñu def benn appel lancé ko suñu autorité yi li mu wax léegi nii leer na nee na fii ay xale dañ fiy lab
c'est-à-dire il faut mu am benn surveillance Air Force maritime bi tamit faaw ñu am récidive bi faaw mu am donc il faut autorités yi ñëw à Ndepe xool ana naka la ñuy def pour Ndepe dellu fu mu mënoon nekk parce que mën na nekk parce que Ndepe li fi nekk moo ngi nekk ba léegi responsable yi ñoo ngi fi ba léegi bëgg neen Ndepe jëm kanam donc lii la ñu indiloon seen reportage bi nga xam ne moo di Reperage ñu jox leen rendez-vous beneen yoon si seen beneen émission Reperage d'ici là portez-vous bien merci beaucoup. ay mu dem ci mool ba jaaxle may koy géej gi dafa sambara aw danoo fanaane napp ba fajar jàpp ñu dara di metti na